man fogg na ni jigen short ku nek am nga choix voter fu la neex ku nek am nga choix andak ku la neex mais man fogguma ni ema lumu liggeyal bonwa bir kobada depuis 2009 ba tay amuñu luñ ko jox lu dul poste ménagère ema di leedna bonwa kobada ñepp ko xam ema di liggeyal bonwa APR buñu né vite APR kobada c'est grâce à ema joxuko dara mudul ménage ni koy sutlo yalla di tok ko muñale yalla di xamni lool moy wot sekkam mais pour demb demb xamni tay bu jappale won Ablaye Balde ak Doudou Kar quartier du dem parce que commencé nañu lotissement mais égalé wuñu ko commencé nañu poto la bay égalé wuñu ko tay bu voté contre Balde ñu wacce Balde day delu wat à zéro moto mu jël décision aux populations pour ñu jappalé Balde pour Balde yégalé mandat mëna yégalé lu mu commencé mais tay bu ñu ñëwé ci suba en ce sané en personne depuis demb menace ma ko jël imam ma ko tecc sama neek ma nek témoin mu jël portable def ko appareil lu né lañ ko wax pour rien que bu mu def metti RP pour lan fa lañ ko tecc lolu la bëgg xam man wa ko ba da lolu la leen di laaj ñun xana ñoy seen jamm ñuy liggé ñom ñuy tok ci bureau di yëk ci avion di wacc ñu jox ñu ménage ñukoy sutro yalla ñu bëgg ñam ñoy yaw lolu moy jeex tay en ce sané ñaata at mi ñu liggé ak aimant su ko fayé 6 mois yu ci dess du ko ko fay aimant du tok di muñ di xaar té bu gisé luy ñëriñ ko ba da mu jublu ci côté bob pour jappalé wa ko ba da ñukoy o 8h tay ci suba defal rat dalo ni suñu clé clé dinañ la ko dello yo en ce sané mais clé bala ñu la koy dello da ngay fay ema retard salaire bu ko amel te ema fay len ko ci jukal dello wu len ko jukal ema lu mu def fi pour coalition pour benno fay len dello wu len ko jukal fay len na bi xoromam de ni mo taxone buma bokke sen groupe ma genn parce que dama xamni do len bor telon nako signaler mais deugou mais do na les formalités de xamni yeen ban jaar nit ngeen luma ko do wax deug yepp gis na ko tay man ko do wax sam en 2009 sama gor moma bolé ak mom muy ndey sali job té ministre de la femme ma liggéeyal ko bonwa ané bobu mu dor fi ané bobu lañu fal président Macky Sall mais kéro la bonne wax ga jax am sama numéro numu mel ak sama numéro jëkkal man muy tok ne ko na présidenté femme ko ba da fi pour bonne wax mais dafa xamné ay traite lañu ay jamm lañu moto ko démissionné surtout ansu bonne wax damay lancer ben message bu tuti so autour ansu dañ lay soul politiquement so montour ansu dañ lay soul politiquement man ma la ko wax man mam sék ansu deful lu lay kamb la lay kassal pour ñu lay duggal xamna ni yow sans ema do dara ko ba da motax fokk mu yaxal la ci ema pour mu mëna ñu la sul mais da ko ci jappalé voilà les conséquences le président Macky Sall ndax jaar ni fi melni jappa ñoo jox ndomal tank ci bi dekk man question bobu la am proposer ndax jaar ni ci personnalité melni est ce que jamm nañu jox ndomal tank ci bir dekk ñi wara diriger population jeune chore man lolu la am question pour radio Macky Sall Macky Sall kay man suba su do nopay deugal suba do fay yew mais da fay melni dañuy fayanko ñun ay gor pur la ñu dina xamni andra fukki wor sa ak benn ñoo fa dajé ñet yoon ñu koy bëgg tejj mu baña tejju mu na am imam mu rabay suba ñu tejj andra ci xamu en su soraale wu lolu mais yalla ko ñu luñ koy laaj moy na fay ema xalissam bala muy jël claim nako fay xalissam retard ñu ko amel mais bon wax defal attention bu baax su dé nga bëgg continuer sa politique gestu watal defal arrêt da taxaw nga gestu sa gennaw